mais loo xam ne nii tey jii góor gu ko jëfandikoo doo tële mukk ñaan googu moom la góor ñëpp yi xaar loo xam ni tële moom doo ko def tële tële aaya bi ñuy wax aw kallazi marra wax ko ca kaw aw kallazi marra Babacar bindal ngay bind juróom-ñaari yoon aaya bi yëpp ngay bind juróom-ñaari yoon nañ bind tële kat moom d'accord gannaaw bi nga bindee Fatihatul kitab benn yoon aw kallazi marra nga bind ko 200 fois déedéet aw kallazi marra nga bind ko juróom-ñaari yoon innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun koy waxee bar na de gars yi dañ innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun nga bind ko juróom-ñaari yoon fa ahinuni bi xuwa nga bind ko 200 fois boo paree nga boole ko yàpp nagu góor nga togg ko supp def ci gerte nooflaay di ko lekk ko naan ñeex mi wallahi al azim da nga am doole yi xale bu am ñaar fukki at ak juróom déggal li Babacar aw kallazi marra aaya bi yëpp ngay bind juróom-ñaar bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun juróom-ñaar bind fa ahinuni bi xuwa 200 boo paree nga raxas lépp def ko saafara wut yàpp nagu góor nga togg ko boole ci noflaayu gerte bii nii nga def ko ci boo paree lekk ndawal gi naan ñeex mi insha allahu rabbi da nga am kattanu xale bu am ñaar fukki at ak juróom loolu fort ca ba jamonoy baax nag waaw ndax jamono ji fi ne wàllu tële dafa bari ndax xale yi boo gisee daanaka ñëpp a tële ndax man li ma ciy joxe ci garab kenn xamul nu mu toll waaye koo ko xase ba jox rek jeex na oustaz sëñ Mouhamed lu waral xeetu télé bi nga xam ne dañu ko remarqué léegi foogu leen ne foo bu bare bi la ak teel a xam sexualité teel ko découvrir sañ ko ñeme ko waaye loolu li ko gën a gaaw fi ne wayjur wu ne bu sa doom juddoo xunut gi laa la doon bëgg a laaj maanaam ñëwal sa bëkk néeg daa fort maanaam xam-xam moom booy jàngale tuddal lépp rek bu baax maanaam sexe jigéen ak sexe góor bu ndaw boo xamante ni mi ngi doog a juddu du sobe nga tari ina anzalnaahu tifli ca wallahi al azim du mooy yàlla ba keroog muy màgg ina anzalnaahu ci jamono ji mu juddoo bu fekkee ni nag koo xamante ne da ngay saxoo di ko def wala benn yoon rek nga koy def ci jamono ji mu juddoo nga ñëw tiim ko rek boo ko defee rek jeex na bu fekkee nag nit koo xamante ne dangaa bañ sang njaboot mooy bindal xunóot benn bi nga maas ko benn bi doo ko maas benn bi nga tàqale araf yi moom xunóot boo paree nga jël ko nga def ko ci nga jënd ay tubay yu ndaw yu bees nga def ko ci biir nga jox ko mu sol ko ba mu wow boo wooyee nag après ba summi ko bu ko summee nga jël le nga denc insha allahu rabbi xale boobu ku dul borom këram du ko tiim masha allah bu dee jigéen la nag bu dee góor la nag du mooy boromam ba keroog muy am borom kër ba keroog muy am soxna nga xamante ni yooyu yu baree bari la yoo xamante ne ni nit ki mën na koo def digganteem ak jigéen mënu koo def bu jëkkëram kay jigéen mën naa def jëkkëram loo xamante ne ni lu mu koy def noonu du may loolu ñemewuma koo tudd ci télé bi waaw góor it mën naa def loo xamante ne ni soxnaam ku ko tiim dootoo nekk góor boobu moom ñetti tabati ya daa rek ngay bind nga naan ko ànd ak moom jamono ji ngay ànd ak moom rek nga koy naan insha allahu rabbi boo xasee ba joteeg moom képp ku joteeteeg moom dootoo nekk góor léegi sëñ bi yaa ngi papa bul joxe bu jigéen bi de bul joxe bu jigéen bi bu joxe bu jigéen bul joxe bu baal noonu kon Alioune Diagne ngi ne ca suuf waa lii ndax mës nañ ko paas nit ñu laaj leneen mani defal naag Alioune Diagne moom nee na mukk soo joxee bu jigéen bi dañ koy def ku jigéen ñi am wujj dañ koy def sooy dem fee takk xala déedéet wujj dafay fekk farata dugg na ko mën a dara bul joxe bu jigéen yàlla daa civilisé de bu joxe bu jigéen takk xala waaw ñu bari dañ leen ni takk xala garaaw fi ne am na fi ne ñi ci dem di sonn lépp ñu takk leen yaa ngay reede alam tara kayfa bi ngay bind ubbi juróom-ñeenti miim yi dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka yi yàlla wéral la maanaam ku dem ci jàngkatu alxuraan rek bu sell mu bindaloo ko nga boole ko juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng nga naan fa juróom-ñeenti yoon waaw daa am juróom-ñeenti miim yu ci ne benn yoon rek nga koy bind waaw mais am na juróom-ñeenti miim yu ci ne miim yi nag am na juróom-ñeenti tabaaraka yu nekk ci alxuraan tabaaraka bu ne nga bind nga dugal ko ci benn miim boo paree nag nga wut juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng mu fay ko ci biir saafara si nga naan ci ñetti góor sangu ko mu daal denc saas wareef bi mais madame Ndour su ma xamoon dama koy daal di def ay CD di ko jaay suñu émission tey bii daal di koy def CD rek di ko jaay ku cliquer rek fay waaw macha allah loolu day dindi takk xala waaye képp koo xamante ne ni bañ nga ñu takk la xala waaw nga xamante ne ku la ko def du jàpp
waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon. yaa xafiisu waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon boo ko bindee. nga wut dëju sump yii. téeméer ak fukk ak benn. sump mel waaw dëju ak xeer daju xeer yi. téeméer ak fukk ak benn nga sangoo ko. xeeru tali yi waaw nga sangoo ko ñetti fan rek. te boo koy sangoo bu la neexee nga wut xeer bu dëgër nga taxaw ci nga sangoo ko bu soobee yàlla ku yàlla bind mënu laa takk xalagu. macha allah waaw ku tëju nag. ku tëju bi ma gannaaw bi nga xamante ne nii. tëju banque daal nga banque loo lijjanti bu dëgër nga banque. waaw oustaz bismillah ci boobu. banque. waaw fermé rap waaw. ku tëju waaw. maanaam na bind Fatiha diggante aaya Fatiha bu ne mu def ci alam nasara. teg na le. bindaat beneen Fatiha. diggante aaya Fatiha bu ne mu def ci izaa jaa nasrullaahi ba mu jeex. mu teg na le. mu bindaat beneen Fatiha. bind rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin bu paree mu boole yépp barakallah def ci parfum bu neex. di ko sangoo ak jar. bala muy mat une semaine insha allahu rabbi sunu borom dana ko dindil umu googu. dina ubbeeku waaw dana ubbeeku. waaw loolu day mais dañu gis tamit gars yi. yenn saa yi nga dégg ñu ni tali bi daa amee jëlee accident yeeg yooyu. ñu bari dañuy aar oto gàllaaju oto. allo salaamaaleykum. assurance baal ma jël téléphone. mbokk mi bisimilah yaa ngi cee. maaleykum Eva Tra. naam. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. nuyu naa leen nuyu Ndoye Bane. fay nañ la fay nañ bi nekk ci plateau bi. jërëjëf. di kontaan ci émission bi bu baax a baax. allo jërëjëf. allo. waaw di kontaan ci émission bi bu baax a baax. jërëjëf. waaw di nuyu kilifa bi ngeen invité. di ko wax ne kii woon bi am na solo trop. bu baax. waaw ñun ñëpp a ngi koy déglu. waaw di ko laaj rek. numéro buy ndax dina mun a bàyyi numéro téléphone am ak adresse am. ko soxla daal waaw. waaw. balaa muy dem waaw. balaa muy dem danaa ko joxeloo bu soobee yàlla. waaw di ko laaj tamit ku am ay àndandoo daal ay faru rab wala bu lay sonal. ndeysaan. ak loolu waaw fekkee mën nañ cee dimbali daal. dëgg la. ak numéro am ak adresse am. ndeysaan. maa ngi jaare Ndoye Bane bu baax a baax. jaajëf waay di déglu ay kii wam par guddi ci rajo bi maa ngi koy déglu moom tamit. Ndoye Buzz moom mooy Ndoye Buzz. rajo ba guddi gi daa xumb de. rajo ba moom foofu moom. macha allah amul censure lu ne. dégg nga. waaw tali bi. waaw gàllaaju oto assurance bu nga xam ne daal sécurité. accident moom mënut a ñàkk mais. am na ci yoo xam ne dañuy bëgg souvent ñu nekk dem voyage dem ci jàmm ñëw ci jàmm. waaw gis nga fi ne boo bindee suuratu yaasin. waaw. nga boole ko gerte kemb yi. waaw juróom-ñeenti doomu gerte kemb. nga def ko ab téere takk ko ci oto bi wala nga dugal ko fu mu mën a nekk ci oto bi. insha allahu rabbi oto boobu di nga ko rappalaat ko. bu dee yaa ngi dugg ci oto di tukki. comme lu mel ni tey màggalu Kazu Rajab. nga def Fatiha boo duggee ci biir oto bi jàng ñeenti inna anzalnaahu insha allahu rabbi di nga yéeg ci oto bi ak jàmm di nga ko wàcc ak jàmm. te am na fu ñu wax ni boo waxee bismillahi rahmaani rahim yéeg ci oto soo toogee nga ne alhamdulillahi rabbil alamin mboolem paa bu oto bi daw dañ la koy bindal ay tuyaaba ba keroog ngay wàcc.